Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Alhamdulillahi alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa wa aqsa man arada an ibadatihi wasta'sa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحاط علما بأعمال عباده وأحصى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله أمر أمته بالتمسك بسنته وأوصى. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن حرص على اقتفاء سيرته واجتهد في التمسك بسنته واستوصى. bokki jullit yi gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. yàlla na nu yàlla boole jéggal. di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp gannaaw ba ñu leen ndokkeelee ci weer wu mag wi nga xam ne fan yu néew mu tàggoo. ak tàggoom nag li muy yëgle mooy jublu si geneen gan gu mag yàlla na ci yàlla yóbbu, muy weeru koor. ci biir weer wi nag am na ay xew-xew yu bari yu ci xew, waaye bi nga ci xam ne daal jullit yépp ko bokk, kenn ku ci nekk am ci wàll wu mu séqut ak kenn, mooy wàcc gi ci julli wàcc. wàcc gi ci julli wàcc nag dafa am laytaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mi julli di wàcc dund na ci xat-xat bu nekk, waaye yàlla gunge ko ba mu génn ci jàmm. xat-xat yooyu nag li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ci julli la sunu borom def sama weex-weexi bët, qurratu ayn, mooy lii tax nit di gis lu weex li ànd ak lu ñuul li lu ci nekk mel na mu war a mel. waaye it léeg-léeg ñu tudde ko xel mu dal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di wax yaar yoo xam ne kenn fekku ca julli, genn jaamu yàlla fekku ko ca. mooy ci julli la yàlla def, ci la ma yàlla defal xel mu dal, ci la ma weexale samay bët ba mu weex tàll may gis jar. ndax bokk yi léeg-léeg nit ki ay bëtam xonq, mooy bu nekkee ci fitna. léeg-léeg nga dégg ñu naan diw ba bëtëb diw xonqee moo ko weexal. nee na nag moom li weexal bëtam mooy julli. loola ana lu ko waral, mooy ñaari xew-xew yu daje ci jëmmam ji sallallahu alayhi wa sallam, yu metti yoo xam ne bu dul woon ku yàlla waajal ni mu ko waajale leneen la ñuy wax. waaye nag balaa kenn yóotu day fekk mu taxaw fu dëgër takkaawe. moom julli moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee yàlla daa jox jullit yi ndigal la di jëmm ju taxaw nga mën koo xool séen ko. boppu ndigal la mooy lislaam, waaye nag julli mooy yax yi nekk ci jëmm ba muy dox di wax ak a toog ak a jóg. moo tax ñu naan jëmm ji mooy jaamu yàlla gi yàlla jëkk a gàll jullit yi it. waaye
moom la yonent bi mujj dénkaane bi mu fi bàyyi ko bi mu demee ba nga xam ne buy wax ji di dog ñépp jàq assalaata assalaata bokk na ci li mujj a wax sallallahu alayhi wa sallam nuñ ko mën a tekkee rek fonk leen julli moytu leen sàggane julli taxaw leen temm ci julli ba nim noppee wax ñuy dégg sallallahu alayhi wa sallam kon daana wax ne ci julli la sama bët weexe tàll ci la sama xel dale ba tax mu naan léeg-léeg bilaal qum yaa bilaalu fa arixna bis salaa bilaal tey ngaa noddu ndax suñ xel yi dellu seeti li tax mu ne julli ci la sama bët weexe mooy at moomu ñuy wax amal xuzn mooy Abu Talib mi bokk ak waajuram te yoroon ko gannaaw bu waajuram nelawee ci at moomu la ko ñàkk amatul kenn ku ko taxawu daanaka ba muy bëgg a faatu sax bi Abu Talib da bëgg a faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene woon na ko lu ne ndax fi mu jaar ak moom ci ak ndawam nee na ko bokk na ci la mu ko wax ne laa ilaha illallah rek sa mbir jag Abu Talib xool ko ba yàgg mu ne ko daal wax dëgg rus na koo wax moom na ko bàyyi mu faatu ci diinay maamam yi rek moo tax bi mu faatoo yonent bi ne bu yàlla terewutoon jullit yi ñu ñaanal ku dul ab jullit dinaa la ñaanal njéggaluk yàlla waaye yàlla moo waxoon Seydina Ibrahima ne ko maa kaana linnabiyi walladina amanu moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliwaale ko ca Seydina Ibrahima ba mu bëggee ñaanal baayam maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim yonent bi day ak ñi nar a ñëw gannaawam ñépp te tënku ci pas-pasu diine lislaam lu ñu mën a séq ak kudul ab jullit mën naa doon maslaa rek waaye ak gut nag mu faatu nga di ko ñaanal ba mu ko ne laa ilaha illallah laa ilaha illallah mu tëtic yàlla da ko ne dangaa defe ne ku la neex mu mel na la neexa déedéet innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin waaye at moomu Abu Talib nelawee defoon na ci moom loo xam ne mënu su ko nettali kenn ndax moo doonoon ku mën a waxal lu nekk ndax ñépp dañ ko bàyyi woon bi mu xëy ne inni rasulullah ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia lu nekk ñu teg ko waaye su masaan jaaxle ci Abu Talib lay tikk moo tax ba Abu Talib wàccee ñi ko doon gis sax xam nañ ne kii am na lu jóge ci moom li ci ak nit moom am na lu ci jóge moom ci ñiy nettali taarix ñu ne yaari weer lañ ca teg wala lu teg tuuti Xadija mi nga xam ne yonent bi seereel na ko loo xam ne mësu koo wax ci kenn Xadija moom la yonent bi daan jekk ba yàgg mu ne mooy ki nga xam ne day ba ma ñëpp gëmee moo ma weddi woon ba ma ñëpp weddee moo ma gëmoon ba ma ñëpp génnee ci seen mbir moo ma fat ba ma ñëpp xañee luñ ma manal moo ma manal lu nekk kooku itam ci diggante boobu ci la fi jóge amatut nag lenn kiiraay lu nit ñiy gis at moom am na ci ñu dem ba yàgg sax ñu xaw koo yërëm tuuti ndax tumuranke gu metti diggante boobu nag ñi koy fexeel di ko teg lor yoo xam ne dañ koy njéeméer lu jàkkaarloo ak moom jaxaran gën a dolli ko ndax amu si kuñ koy ruuse moo tax julli bokk yi fi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ay caaxaan ci diggante boobu yi ci la ko yàlla woo yabal ndaw mu jël si ko ba fa ko soob
mu wanale ko ak mag ñépp ñu baax ñépp kenn ku ci nekk jox ko cër bu mag boo xam ne xamutoon ne moom ndekete nii la toll ci suñu borom subhanahu wa taala ba mu gisee ak moom nag ba muy wàññi ba muy ñibbisi ci nit ñi ci la ko jox yóbbalub julli am na ay nettali yuy wax ne juróom fukk la woon te kenn wuuteegu ci ba léegi waaye bi mu taseeg Seydina Muusa alayhi salaam ba mu laaj ko li mu doon doxi ba mu ko waxee ne ko jor naa ci juróom fukk dana ko dama ragal ne daal dana diis tee nga ko wax mu xaw ko wayefal tuuti am lu mu ci ngoor tuuti ba mu koy def nag ba agsi ci nii mu toll niñ ko xame juróom yonent bi ne ko dëgg-dëgg am naa kersa nag di demati naa ko may maati koo xam ne loo ko ñaan mu may la moom sa yoon war naa soree waaye nag Alaaji Faliilu Mbakke bi muy firi julli ak yoon wa daf ne ku ko defee nii ñu ko waxe da nga am yoolub juróom fukki julli ya jëkkoon a wàcc mooy julli ñaari rakka yu tudd fajar ak suba ñaaram ak rakka yi nga xam ne moom la nit ñi julli yoor yoor ñaar ba juróom-ñett ñeent bala ngaa julli tusbaar ak tusbaar ci boppam ak ñeent gannaaw tusbaar ak ñeent balaa takkusaan ak takkusaan ci boppam ak timis ak lay topp ca gannaaw timis ñaar ba ñeent wala lu nit ki man ak gee ci boppam ak ñeent yi ko jiitu ak fukki rakka yooyu gee ak ñett yi nga xam ne yii safaa la tudd yi tudd witr kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande kese la lu mu jël fii dana la ko joxaat fee bi mu ñëwee nag indaale julli dem ca pénc ma woote ñépp dégg mu wax leen dëkk bu sori bu mu demoon boo xam ne ñu bari nañu ko fa xam ñu xoolante ne mën naa ne de mi ngi aju ci lim duggoon rek mu di ko yokk ba ne leen dem naa fu ñuy wax baytul maqdis bilaadu Shaam foofu nag fi la pas-pas yi tàmbalee ñii seen pas-pas di gën di dëgër ñii seen pas-pas doxe fa yàqu ndax dañ ne kii li muy wax moom ëpp na nag su fekkee lu ñu wax nga ne dëgg la foo wax jant ba fenk fa nay fenk nag sow nay penku rek nag waaye boo bëggee joxoñ sow bi nag dañuy jaxle moom waaye ca la pas-pas juddoo boo xam ne jullee ko ëndaale am ñu ne ko dëkk bi ngay wax dama baytul Quds dem xam nañ ko moom mu tuddoon Yerusalem am ñu ne ko man de fa laay dem di fa jëlee ji marchandise saa su nekk wax ma nu mbeddee taxawe ak mbedd mu nekk nu mu tudd ak fu mu yem ak ma ko galan nu mu tudd mu leeral ko lépp am na riwaayaat yi wax ne suñu borom daa jëli dëkk ba tegal ko ci kanamam mu leer nañ ñi fi moom te loolu nangu ko jërul yenn pas-pas yu rëy yi ñi ngi wane ci ñi defar kër ñi nga xam ne defar nu kër di mel mooy seen liggéey léeg-léeg ñu defaral la kër goo xam ne da nga koy laal sa ak sa loxo ba gis oto yi gaare ci suuf ak garab te moo ne tabaxaguñ ko waaye ci néeg lañ koy teg ku dem ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci wetu jumaa ji da nga ci fekk jumaay Tuubaa ji ni mu mel nii rek ñu teg ko ci kaw taabal nga mën ne fii la boo xasee ba xam fi xibla nekk rek mën nga ne soroor yi féete càmmooy yi féete ndeyjoor yépp léegi sax xarala àgg na ci ñu koy filmer ba dugg ak yow ci biir saal yi te moo ne tabax taxawagul ci la Seydina Abu Bakar agsee ñu ne ko sa waaji waxati na mu ne lu mu waxati ñu ne ko li mu wax de kenn mënu koo dégg mu ne su fekkee moo ko wax ci làmmiñam wax na dëgg as-Siddiq moom la suñu borom di wax ne ci alquran
thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaqul li saaxibihi la taxzan inna allaha maana. mooy ki nga xam ne bi yonent bi di jógee Makka di dem Madina ci ndigalul sunu boroom mooma àndoon génnandoo wenn waxtu ci benn bis dugg ci am xunti Seydina Abu Bakar ne ko xaaral ma jëkk a dugg ba xam ginnaaw du fu nit di dugg ko duggaat lu ma fa dal yow nga bañ a agsi su ma nekkee ci jàmm nag nga agsi fekk ma fa. loolu doyu ko daa dugg mboolem pax moom fa gis mu sakk ko maasale fàtte menn moo xam ne ab tànkam la ko ubbee bi mu ko seetloo ne am pax la yonent bi tëdd ci penkam ndox suuf gi toll na mu war a toll bëgg caa génne mu ta ticc mu seex tànkab Sidina Abu Bakar tàngooru dangar ji moo ko tax a ñaq ba ñaq yu rot ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yëg ko yeewu lu mu doon mu ne ko du dara àggaleel say nelaw kooku mooy Sidina Abu Bakar keroog la taxaw ne lu mu wax rek dëgg la ba mu misaalee dëkk ba nam mel ña xam dëkk ba ne loolu nii mu ko waxee de moom noonu la demee moom xawma kañ dafa demoon de waaye lii nii moom dëkk bi moom ñu la ko xame man ñi ne ñu la ko xame ñu ne la ko xame mooy leen doolu sax doyul ndax am na seen njëgg muy ñëw moo xam ne feek ñaari fan da ngeen ko gis ba ñetti fan bu yeexee ba yeex ñeenti fan moom dana agsi ci dëkk bi moom romb naa ko ñu ne waaw loolu moom soreetut ginnaaw luy dox di ñëw la moom soreetut moom mu amee nam ko waxe woon mu soog ne nag jàlloon naa sax Sidina Abu Bakar ñi mel ni moom ne lu mu wax rek dëgg la de nangu nañ loo fa jële mu limale ci julli ak yam gis yëpp dañ ko won fi àdduna tàmbalee fi mu toll moom ba ñuy taxawal yawmal qiyaama lu way def rek gis na atteem fa muy mujj ni ma wane maquette bii rek maquette yi ñuy wane léegi moo tax ci at moomu la ne gëriif ne moom kat ndekete yoo bi ko waa suuf defee nii ñu ko defit waa kaw ñoom dañ koy kaw-kawal bëgguñu woon mu jóge ca ñoom ndax bokk yi at moomu yëmut rekk ci ñàkk ñu toll noonu waaye bi mu xatee loolu Madina daf ne Taif day Taif gi ci wetu Jadda diggante Jadda ak Makka foofa moom ay mbokk fa nekk yu ma jege naa fa dem ndax bu fi bañee moom xanaa faa war naa mën a nangu foofu far yées ñooñu teg nañ ko loo xam ne waa Makka agguñ fa woon wala ñemewuñ ko woon waaye ci jikkoom ju rafet ja yàlla yable ci moom ndax moo ne woon yàllaa ko ne woon qul innama ana basharun mislukum léeg-léeg li koy wuutale ak ñun mooy yàlla da yónnee ci moom yàlla yónnee ci moom ne ko waxal loo bëgg ci waa dëkk bi maa ngeeg jumtuwaay yépp mu ne ko neel yàlla na leen jéggal ndax ëllëg si biir seeni sëtaat ki sëtaat mën naa fee dellu si ñu déggal ma wala bataaxal bi agsi ci ñoom ñu mas a nangu loolu àgg nañ ci tey ci xat-xat yooyu nag ci la ko yàlla wooye foofee joxaale ko ci julli moo tax mu daan wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salaa sama bët daal yàlla nga ko weexale ci julli ndax at ñii daal jànkoonte naa ci ak jafe-jafe loo xam ne yoo xam ne yii woote bi lu mu àndal rek lu may fab teg ca kaw la kon bokk yi rajaba nga noonu di weeru julli diggante bi mu wàcce amul kenn ci ñun koo xam ne mënati nga jaar ci xat-xat yooyu ba mu war laa tee julli ndax amul kenn ku nit di ñàkkati ba mu toll ne Abu Talib ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu toll ne Xadija ci moom waxaale wuñ nag waa dëkk ba siiñ la fan koo bëgg a jox loxo sax mu dumóoyu te xamoo loo def ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah kese yàlla bóof ci kawam rek waaye jëfandikoo nañ ci jëmmam ji lu nekk loo xam ne mën na fay jële nit moo tax
bu dee sërite ba mu jëlee woon ci kaw indi ko ci kaw suuf te fekk mu jànkoonte ki xat-xat banaan ci la sama bët weexe tàll maanaam daal tukki boobu mu tukki woon te julli bokk ci sërite bi ci la bëtam weexe tàll bokk yi loolu ku dub jullit war ngaa xam ne am nga sas wu rëy woo ci war a taxawe gannaaw mooy jaamu yàlla gi jëkk wàcc ci kaw jaam ñi ci kaw jullit yi loolu benn la ci ay dara jaam yi ci topp dañ caa topp rek waaye wax nañu ne kuy xeeñ jaar ba jenn tëb ya ca des yépp geneen lañ tudd waaye ju jëkk ja mooy jaar mooy genn jaamu yàlla it goo xam ne yàlla yónnee wut ci moom bu dee yónnee na ci moom lam doon doyee ndaw la mooy demal wooyeele ma ko rek waaye bañ ko koy jox yëgu ko bañ koy jox yonent bi Jibril fekkewu waaye it bu dul dara it kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran alwasiya ginnaaw it bu dul dara it yàlla nee na kenn ci yéen ku nekk bu fekkee ku ko jege mi ngi dëgmal faatu te du wàññiku rik lam ko mujj a wax na ca seet yàlla ak ka ko dénkoon ba luy suut moom bu mu suuta ci moom na wax la mu war a wax su dee lu mu ko waxoon la na def la mu war a def su dee lu mu ko dénkoon mu war koo def la kon boog ñun ñëpp am nañ dénkaanul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli yàlla nañu ko yàlla déggloo te jàppalal nonnu ko te musuñu seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer